ñep nañ bolo alhamdullilahi rabbil alamin sank lan mo woné fele ci samba le ma wér ci kon man na né suba lañuy wor ki jamono juma toll ni amna limay yek sama yaram bi amna man sax bu nguma len ko won wax dama na ko bëggono neub parce que man dama corona allah akbar yiri na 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 bima lek big mo ne hata na mais ça c'est bien nañ ko baye lan nañ ko ba way nañ ko ne nak baye so yoy xamna na war nga nan ni copine de ha sa bar bu nakar bi hi yo de borom guma kenn dula sarax yo na nga la hadi bëgg xala bu ndaw nak bu may topato ha lol moy wakatu bu dajay guest ya wali man sa jangi lay wer lay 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 la ay way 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 amna ko mare way moy te ko jox ñaar juroom ñaar du bu sa ñaar dafa nek juroom ñaar ñaar juroom ñaar moy la 7 7 7 7 Ya war séparation ko deugii xamna jëkke di warna diko xol di wax ak mom de li baaxul ni tolli mom wa est ce ragalu ko tamit bo demé re da fu ko duggal rek ñi ni ray lañuy dem dañu ñëmi seen ñi jël len naane ndox ngey seen misu bi muy xutar xutar yi Angkor, wandalam bera, wahira wandalam bera. Eh ya, ra, wand. Wah, yang mana tu menerima nakat? Ah, ateme. Doa pada pada. Bibi, nak ada apa? Kau nak? Kenal lokal tu nih? Lokal tu nih? Duduk di sekarang mah?